alhamdulillah yal na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp yàlla def ñu di jaamam yam tànn jaamam yam gëdëm jaam yam toppul dara jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom bugaram alfu salaati ma salaami ala al-habibi sayyidil kiram jërëjëf alhamdulillahi alladi kawwana al akwaana wa dabbara alzamana wa xalaqa fa sawwa wa sallallahu wa sallama ala sayyidi alkawnayni wa sirri saqalayni sayyidina muhammadin abdullahi wa rasulullahi wa habibullahi wa xalilullahi wa dalilullah wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim wa radiyallahu an alxatmi almuhammadi alakbar mawlana sayyidi abi alabbas attijani wa an waarisi sirrihima abi isxaq mawlana cheikh alislam wa saadati alanam sayyidi wa mawlaaya alxaaji ibrahim Ñas ya himmata barhama uxduri lana bi hada almaxdari waltaatifi bi nazratin tati lana bi zafar baadu mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax ñu baal ma jël nuyoo bi rek jox ko sama baay sama way jur sama xarit sama sëriñ suñu baay Cheikh Alhaaji Baabu Touré démb rek wax naa ko ci kanam Seydi Ousmane ne ko moom dars la ci taalibe Baay Ñas daf leen di jàngal nu ñuy bëggee Baay dafay jàngale nu ñuy royee Mawlana Cheikh Ibrahim xam nga booy joxe ak ay exemple nga gis yu jege ba pare di tudd yu sori lool dafay mel ni sa xol bi dafa am lu ci ne dafa am waajuma laaj ne ma lu tax ngay joxe exemple ci xitma ngay tudd Cheikh Abdou Barhama ak mag ñi liñ def ma ne ko moo gën a jege dafa jege lu tax duma ko tudd dafa jege lool dégg nga kon Baay ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay ñaanal yàlla yal na la fi yàlla gën a yàggal ànd naag moom diggu guddi di dox ci Baay booba 3 heures du matin jot na ñu ngi sama oto man maay dawal ñu romb benn mandikat mu ne ñun ñuy liggéeyal Baay day buñ yàkkamtee wala ñuy yàkkamtee dem ca kër ga wala ñuy sonn xamuñ ngor mu ne ko lu tax mu ne xoolal mandikat bale ba léegi wàccut ba léegi wàccut xoolal moom fi muy xaataree yaani li ñuy wax ne fi kulli shay'in tadullu ala annahu waxidun lu nekk rek mi ngi tegtale ne yàlla kenn la waaye moom suñ Baay Laaj Baabu lu nekk rek mën na cee jëlee nu muy liggéeyalee Mawlana Cheikh Ibrahim lu ko ciy gën a juux di ko ci gën a encouragé yal na la fi yàlla yàggal ñu ngi lay gërëm maa ngi gërëm sa doom Sidi Ousmane mën naa wax su ko neexee la Baay wax ci maam Alxaaji Abdoulaye mooy bëgguma ko ngir ne sama baay la waaye ahbabtuhu li annani wajadtuhu min ar-rijaali dama koo bëgg ndax dama koo fekk muy góor maam Alxaaji góor la Seydi Ousmane mën naa wax loolu booy taxaw muy wax ci baayam ko neexee ndax daa fekk Baay Alxaaji di góor yal na la fi yàlla yàggal Seydi Serigne Mbaye maa ngi lay ziyaara bu baax kontaan naa lool ci fii ma fekk mbokk yi ndax Serigne Mbaye wax na dëgg sama soppe la sama xarit la duñ toog semaine wala ñaari semaine yuñ déggantewut te du man maa ko yónnee message wala ma oo ko man ku gàtt itte la man dama doy waar waaye moom mooy toog rek yónnee ma message Serigne noo def namu naa la mbaa defoo dara maa ngi lay nuyu di nuyu soxna Adama bu baax a baax a baax ngeen jégal ma ci ne yooyu ndax al asami lam tazid maarifatan waaye nuyoo yooyu yëpp wiiri wiiri jaare ndaari sëtab cheikhul islam bii toog dend ak man sëtab Mawlana Alxaaji Abdullahi radiyallahu anhu dégg nga di Cheikh Baye Ñas ñu tuddee ko maamam
sëtam maam alaaji la waaye tam am xaas ci maamam Mawlana Cheikh Alhaaji Abdoulaye man xam naa ko kii xam naa ko bu baax waaw xam na am na moom jagle ci maamam Mawlana Cheikh Alhaaji Abdoulaye radiyallahu anhu jotaay yi muy teew bu ko neexoon teew ci yeneeni jotaay am lu ëpp yi li muy am ci yii muy nekk waaye maam alaaji mooy maamam te Baay radiyallahu anhu waxoon na jazallahu anni walidi wa muallimi lada xadrati lmannaani kulla jazaayi yàlla ma yàlla fayal sama way jur waaye sama ustaaz ki nga xam ne moo ma jàngal dégg nga ko ci péyib yàlla boobu nga xam ne fa lay xéewee gaaña mooy bu mu ko fay ngir lim def na ko fay ci maataayam gi sëriñ bi maa ngi lay ziyaare bu baax bi ma la fi fekkee kontaan naa yeneen soppeek mbokk yi yëpp al-allaama Cheikh Alhaaji Thiam dama ne woon buñ ma joxee sax dama koy jox rek nuyoo rek jox ko bàyyee ko affaire bi man bàyyi ko dégg nga waaye dégg nga day li ñuy wax man laa yumkinu kulluhu laa yutraku kulluhu ala ayi xaal Baay Alaaji Baabu maa ngi nuyu suñ soppe yi ñun ñëpp muy zakir yi di si jiital tay Alaaji Baay mii nga xam ne démb sama kër la nekkoon dafa def lu mel nii Alaaji Baay laa ciy jiital lu tax ma ko ciy jiital nag magam Cheikh Baay bi tey xam na ci dara dégg nga Alaaji Baay yal na yàlla taxawu la dimbale la yal na waaw baayam bokk Cheikh Baay bi tey yal nga egg ni yoon waaw yal nga mucc ni mbaam koox di muccee ci tabaski ak yéen zakir yi yëpp maa ngi leen koy ñaanal yàlla Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu Baay Alaaji Sawaaji Mawlana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahim Niass xam nga bi muy wax ne de leen waxtaanee Cheikhu Tijaani rawatina ci weeru koor ba pare teg ci ne de leen waxtaanee faydum bi nga xam ne mboolem lu jafe woon moo ko yombal Baay mooy jëmmi faydu bi Baay mooy jëmmi faydu bi loolu mooy nañuy waxtaanee Baay te Cheikh Ahmed Sukayri bind na ko leetar boo xam ne ca matla'u leetar ba ma ngi koy wax ne ko yow yaay ki nga xam ne dañ laa war a waxtaanee ndax li yàlla dëxëñ ci yow nit ñi xam ko pour jëriñu ci te man démb rek wax naa ko ci jotaay ba ma ne tariqa tijaan bu amutoon Cheikh Ibrahim Niass dafay échec dana échec diine islam bu amutoon Cheikh Ibrahim Niass dana échec te li ma wax ni teguma ko ci ay waxi naq sa xëndëk dañoo nekk ci ayyaamu tijaan yi lay woowu lu tax ma wax loolu tuuti laa ciy wax rek lu concerné Seydi Ahmed Tijaani radiyallahu anhu te dem ndax magam ja Mawlaay Cheikh Alaaji Mouhamed Zeynabu wax na ko ne ko Ibrahima yow day qad jaddada diina bu'ayda man dasara wa sunnata almuxtaari min bani mudar yow day da ngaa eesal diine fekk booba sori woon na ci ràpp lool ak sunna si yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama ne ko alfa tariqa cheikhina tijaani fi quturina saqitat almabani tariqa cheikh Tidiane ci sun dëkk yi ñu ne miir yi dafa daan woon alfa tariqa cheikhina almaknuuni qad biia bil amwali wal uyuuni tariqa cheikh Tidiane bii da ngaa fekkoon ñi di ko jaayee ay matériel dégg nga ko di ko noosee di ko utee dara lan la bàyyi liggéey faramma min bunyaanihi ma qad hudim wa taala fi ljawi binaan kal alam dafa réparé Cheikh Ibrahim maintenance defar li nekkoon ay néegi xëdd ki zeng wala terrage Cheikh Ibrahim daane yëkkati étage ba kuy xool da ngay téen hadamtu alladi qad assasuhu wa innani bi siril muqafa la yuhaddu binaa'i xam nga Baay wax naa ne mooy koo xam ne li yàlla dëxañ ci moom ak li ko yàlla may amut sabab Cheikh Ibrahim maanaam boo doon góorgóorlu di seet li tax Baay yàlla jox ko lii doo ko gis loo mën a gëstu doo gis lu tax yàlla ni ko Baay def mu def ko
unoo koo gis radiyallahu anhu parce que amul sabab ba pare waa diine islam bi mu ñëwee xam nga problème bi nekk fii bi fi nekk xam nga lu ko waral mooy ñi nga xam ne dañuy insister ci seen xelaati bopp yi te xamuñ ne Baye jàngale ne ba pare ku bëgg a jàngale ci njàngaleem Baye mi ngay tibb di jàngale boo ko defut sa dara du leer problème bi yëpp mooy da ngay xelaat sa xelaati bopp te ne ñëpp dañ cee war a ànd loolu rek moo indi problème bi waaye njàngaleem Baye kenn du ko jàngale ñu ne la cam Cheikh Tidiane mi nga xam ne ci ay yaamam lañ ne xat mi ya passé na kat mi yaa ngi nii nga xam ne danañ ko waxtaanee kat mi yaa ngi ñëw Cheikh Ousmane Touré bis bi danaa ñëw bu soobee yàlla danaa ñëw insha allahu taala danaa commentaire xam naa après waaw dinaa commentaire yaa ngi dégg danaa ñëw ndax ñun ci ëllëg sa sax ñu ngi ko war a taxawee Banjul insha allahu taala jotaay boobu nga xam ne daayira ñoom Cheikh Sele Mbaye boobu nga xam ne ren la fanweeri at ak juróom-ñaar ñu def jotaay ba at mu ne kër yi diine yi aju ci Cheikh Tidiane di ayewantoo ren kër Cheikh Ibrahima ñoo suñu ayee ma war a def jotaay bi man mu ngoog ñu ne am na at Dakar lañ ko def moom mii demoon na ci ren ñoo war a def waxtaan wi incha allah ñu ngi ciy invité ñëpp bu soobee yàlla ñu leeral kat mi yega na ko Cheikh Tidiane waxee toog rek loxo beeg bët yaag kanam gaag gannaaw gaag dégg nga bopp baag tànk yaag lépp Seydi Ahmed Tidiane ne ma yëg ne sama lépp leer la sama lépp a ngi bërëx ci leer ma toog yëg ne sama jëmm ji yëpp ay nopp la may dégg kàddu sama maam min hadratil qudsiya bada faxrun yafuusu minka al-anim summa noodi min hadratil qudsiya bada faxrun yafuusu minka al-anim Cheikh Baye Alaaji Baye bëgguma gàmmu waaw bëgguma gàmmu Seydi Ahmed Tidiane ne may dégg sama jëmm ji yëpp di ay nopp ma dégg sama maam naan ma yaa Ahmed Tidiane anta al qutbul maktuumu yow Ahmed Tidiane yaay qutbul maktuum ma ne tekk ba yàgg ma ne ko yaa rasulallah wa mal maktuumu sang bi lan mooy maktuum mu ne ko huwa alladi katamahu llahu an jamii alxalqi illa an sayyidi wa huwa maktuumu an jamii albaraya xayruhu wal awwanu min imtiyaaza Cheikh Tidiane innani وليت الإمام بشوقي ولمن حاده الإله البراسة ولمن حبه آل الجلال وبخيد الرجائم يجاسا كان مشيخ رضي الله عنه Cheikh Tidiane Cheikh Baye bul ma gàmmuloo nañ génn ci loolu waaw sotti si ndox mu fay bu ci xappu pétrole waaw Baye Laaji Baabu ñun buñ toogee ak moom xam naa ne xaal yi moo koy branché moo tax waaye incha allah xam nga Baye radiyallahu anhu Cheikh Tidiane ci weer wi ñu ne la juddu weer wi ñu ne ci la juddu ci la jot katmiya muy safar foofu benn jàngale laa fay def te teg micro bi bëri na téere yoo xam ne li ñu wax mooy fukki fan ak ñeent ci safar la Seydi Ahmed Tidiane juddu fukki fan ak ñeent ci safar ci bisi alxames Baye weddi na loolu te Cheikh Ibrahim lépp lum saxal loolu moo wër demal ci benn téere bu ñuy wax gaayatul amaani fi sirati Seydi Ahmed Tidiane ci juróom-benneeli péej ba nga wàcc ba ci charaba da nga fekk waa ji ñuy wax Cheikh Mouhamadul Misri Cheikh Mouhamadul Hafiz al Misri muy leeral mu ne ñun de daanañ màggal juddug Cheikhu Tidiane ci fukki fan ya ak juróom-ñett am na ñu ko daan màggal ci fukki fan ya ak juróom-ñeent maanaam saxaluñ ko woon ndax amuñ ci dalil dégg nga mu ne waaye bés am benn taalibeeb Cheikh Ibrahim Niass dégg nga bu ñuy wax Cheikh Harouna al-Kumashi Cheikh Harouna al-Kumashi boo demee ca Nuzhatul Aashiqiina da nga fa fekk ay kéemaan yu dox ci digganteem ak Cheikh Ibrahim Niass duñ ci ñëw ndax taxul ñoo jóg tey Cheikh Harouna al-Kumashi bind leen benn leetar mu ne ca biir leetar ba dafa toxal mbindam Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu mbind moom laa la am lu ma la ci yekkal
pour nga xam ne juddug Cheikh Ibrahim Seydi Ahmad Tijaani fi ko gaa yi wax ak fi mu nekk bokkul. Cheikh Haroun al Kumashi dafa ne Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu li mu wax mooy fama warada fi kutubi tariqati tayiinu yawmi wiladatihi rotut ci téere tariqa bi yëpp bis bi nga xam ne Cheikh Tidiane ci la judd mu ne amu ci kon léegi lu muy tekki mooy téere tariqa boo ko fekk budut mu soloo ko ci cheikhul islam alaaji Ibrahima radiyallahu anhu bu dee fukki fan ak ñeent la wax ko la bàyyi daan wax jalaalay li sa dëgg dafa rëcc yaa ngi dégg bàyyi ne lu waral loolu nag mooy baadiye bi fa la Cheikh Tidiane juddoo te ñoom daawuñ bind dégg nga mu teg ci ne waqad laqiyahu rajulun salihun min ahli alfaydati waaye dafa am benn waay boo xam ne ci faydu la bokk bàyyi nag waxut kan la dafa am benn waay boo xam ne ci waa faydu la dafa dajeeg Cheikhu Tidiane léegi nag Cheikh Tidiane am faslaam Cheikh Tidiane am kalaam Cheikh Tidiane ma waxoon ne ya man yuridu Tijaani ay musafahatan fi bayti barhamatul fiha mukafahatan walam aqul fanadan wala mubalagatan wala boog Cheikh Tidiane yi ma nga xam ne Ibnu Arabi al-Xaatimi ba mu koy décrire boo demee ci xatmiya bi mu koy nettali moom Ibnu Arabi al-Xaatimi daf ne borom maqaama gi dafa ñuul comme lii ñuul ci bët Cheikh Tidiane ñuulut de waaye Ibnu Arabi al-Xaatimi moo wax nii moo ne dafa ñuul ba mel ni xajarul aswad mu ne borom maqaama bi dafa ñuul ba mel ni xajarul aswad Ibnu Arabi al-Xaatimi mooy wax de Cheikh Tidiane dafa ñuul radiyallahu anhu kon nañ seetaat yëf yi bu baax yi laaj na dégg-dégg dégg nga bàyyi na waqat laqiyahu rajulun salihun benn waay bu baax dafa daje min ahlil faydati benn waay bu baax bu bokk ci ñooñu faydu kooku de ñëwee naa ko ki bàyyi ne ci faydu nga bokk yow ki bàyyi nangul ne ko yow ci faydu nga bokk xam nga ñun tëñëx gi yëpp mooy bàyyi nangul ñu rek ndax moom loolu la waxoon yonentu sallallahu alayhi wa sallama xiinama niltu ridahu hawatka fi jami alladi rumtu dégg nga ko wa yasgaru fi ayni tilaadi wa taarifi bi darki ridal munhamin na xayaati wa in mut man bu ma amee ngir mandel yonentu maa ngi fayin dégg nga ko may lum rëy moo xam dafa beesam dafa màggat man tiitalu ma ndax am naa ngir mandel yonentu cheikhul islam Haji Ibrahim Niass radiyallahu anhu mu ne kooku dajeeg cheikhu Tidiane wa saalahu mu laaj Cheikh Tidiane ne ko ban bis nga judd fa axbarahu Cheikh Tidiane wax ko ne ko annahu wulida yawm alxamis mu ne ko man maa ngi judd bisu alxamis thalitha achara min safar di fukki fan ak ñett ci weeri safar lii Cheikh Haroun al Kumashi moo ko jël sotti ko ci leetar bu mu doon bind Cheikh Mouhamadul Hafiz al Misri daal di ko nettali pour ñun ñëpp ñu jot ci kon bàyyi ko wax radiyallahu taala an kon Cheikh Tidiane fukki fan ak ñett ci weeri safar la judd waaye ci la jot katmiya gi nga xam ne maqaamaam katmiya ak xatmiya ci la waxoon ne qadamaaya haataani ala raqabati kulli waliyin lillahi taala min nachati alaalami ila nafxi fi suur tariqa boobu nañ koy waxtaanee borom tariqa bi nañ koy waxtaanee ndax cheikhul islam Ibrahima Rayaahi waxoon na ne fama zununuka bil wirdi alladi nazamat yadu nubuwati hal yubna bila asaasin lan mooy sa njoortu si wirda woo xam ne loxob yonantoo ko noose te mooy yonantu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam koo koy Seydi Ahmad Tidiane waaye imaam Alaaji Abdullahi Ñas ji radiyallahu anhu lum ma sa yëngatu Cheikh Tidiane la ndax moo ne ana xalifatu Tidiane saami wa innani jubtu lahu lmawaami alhamdulillahi ala wusuli li faasa daari cheikhina almamuli is zurtuhu niltu minhu luluma wa niltu minhu lfayda walfuhuma maay xalifa Cheikh Tidiane bu siiw bi dog naa man di ngi dem naa ca moom ba ma fa demee am naa fa nangam ak nangam ak nangam ak nangam yooye mu tudd ne am naa ko fa boo ko luññutoo ci zahir ak baatin da nga xam ne bàyyi ci la bokk radiyallahu anhu yal nañu ko yàlla fayal asalaamaaleykum wa rahmatullah waaw kat mi yéega lay eggee ñi nga invité ñëpp kat mi yéega lay eggee bu soob yàlla ndax lu tax mu war faa eggee mooy yeneen kër yi dañ daan aye di wax li seen sëriñ wax ci Cheikhu Tidiane kon ñun buñ aye
war nañoo xamal gaa ñi ne bàyyi rek a xam Cheikhu Tidiane waaw kët kon kët nii yi Cheikh Mbaye lay programme mooy nekk mooy wax moo tax ma ne la damay commentaire insha allah alim la barakallah jërëjëf jërëjëf bu la waa Sénégal téere incha allah dana ñëw léegi sëñ Mbaye jërëjëf Seydi macha allah jërëjëf jërëjëf sëñ Mbaye macha allah